يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم وقال أيضا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والصلاة والسلام على سر حياة الوجود سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الشيخ أحمد التجاني وعن وارث سره وخليفته الشيخ تيرنو جبريل با البامبلوري alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte bu baax a baax di toogaat fii tey ci Bambilor ëtt bu tedd ëttu yàlla ak yonent bi ëttu Seydi Cheikh Ahmad Tijani ëttu Cheikh Ahmad Bamba ëttu wali yàlla yépp ngir màggal kenn ci nitu yàlla yi nga xamante ne ni moo liggéeyal boroomam ba yàlla nangul ko muy Ceerno Jibril Ousmane Daouda Ba sosoo fële ci Fuuta waaye màggee ci Sénégal yi yépp mujje Dakar ci biir Dakar nag yàlla tànnal ko Bambilor mu dëkk fi def fi li mu fi def ba yàlla feeñal fi li mu fi feeñal ci moom kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci bés bu tedd bi tey di ci ndokkeel xalifa bi Ceerno Ahmad Ceerno Jibril Ousmane Daouda Ba di ndokkal njabootu Ceerno Jibril Ousmane Daouda yëpp Ceerno Ousmane mu ngi nii sama wet ñi si des ñu ngi toog xam naa ci biir wala nekk ci yeneen yitte di ndokkeel am di jàmm Ceerno Jibril Ousmane Daouda Ba yëpp di ndokkeel mbokk yi njaboot yi xarit yi waaye di ndekkal àddina bi yëpp di jël occasion bu sell bi tey ngir delloo njukkal ak ay kàddu cant ñi nga xamante ni Ceerno sa bés bi nga xamante ni amoo lu dul moom dimbalante nañu ak yow ba yàlla egsil ko fii mu egsi ñu jiital ci këru diina Sénégal yépp képp ku nekk ci Sénégal yor fi diine di ko doxalal maamam egsi na fii tey wala représentant egsi na fii tey kala ko Sénégal jogi l'islam e hohoɓe islamiyankoɓe hande ɓe naati e ngoɗo wuro Bambilor rendude e maɗa oɗo ñalawma woni ñalawma jinnaɗo ma mo ganduɗa a ala so wona oɗo ñalawma sëñ Baara Abdoul Ahad mu ngi nii toogal fi sunu papp toogal fi sa papp sa xarit sa mag Cheikh Mountakha Mbacké ala kulli xaalin léegi rek ñu ngi wax ne délégation Tivaouane bi mu ngi ci yoon di ñëw waaye lam tooro jiitu na leen fii la yenn mu ngi fii ànd ak ñun ci liggéey bi Ceerno sunu papp sa xarit Ceerno Mouhamadou Bachir Tall xalif général omarien fii la yendu mu ngi fii mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi mu ngi déglu li ñuy wax Ceerno Mountaga Seydou Makki di sa xarit sa rakk di sëtu Cheikh Oumar Fouti Tall mu ngi fii toog sunu mbokk yi nga xamante ne ni mbokk sëtu sëñ Touba yi nekk ci gox bi yëpp ñu ci bëri yegsi nañu ñu ngi fi ñi ci des ñu ngi ñëw ci kanam sëñ Mbacké Madina mu ngi noonu toog ànd ak Mahamadou Bachir Mbacké ak seen wóllëre seen doomu ndey Serigne Sang bi Guèye Mouhamed Nabi mu ngi fii xam naa ne même buy dem yàggul léegi la dem
Cheikh Ahmed Tijani Diop toogal fi Cheikh Mouhamadul Amin Diop ak sunu papa Cheikh Abdoulahi Diop mu ngi nii toog waaye lépp loo xamante ne nii ci Sénégal la ak ci li wër Sénégal ñëpp teew nañu délégation bi jógee Côte d'Ivoire ñu ngi nii toog ànd ak ñun ci liggéey bi say mbokk bopp surafa yi nga xamante ne nii ay sëtu Seydi Cheikh Ahmed Tijani yi lañ ñu ngi nii toog kon nag macha allah xam naa ne bu ñu la ko présenté di nga bëgg kontaan ndax ñooñu ñooy say nit waaye si suñu wàllu église bi gis nañu une très forte représentation de l'église catholique ala kulli xaalin ñu ngi nii toog le nos apostolique seen kilifa yëpp a ngi toog donc c'est une occasion pour nous de vous remercier encore une fois d'être venus à cette grande cérémonie. C'est une cérémonie pour nous qui marque bien sûr le rappel à Dieu du saint homme Thierno Djibril Ousmane Daouda Ba, mais c'est une cérémonie qui porte une très grande valeur pour toute la famille. Donc, votre déplacement pour nous est vraiment à une honorabilité incommensurable. Donc, au nom du Khalife et toute la famille, on vous remercie pour cet acte, Inch'Allah. kon ñu ngi sant bu baax a baax macha allah jërëjëf Cheikh Amar Samb nga xamante ne moo fi toogal sunu maam Limaamu Laay am naa délégation ñëw na waaye délégation beneen baa ngi ñëw léegi kon nag Thierno ci wàllu nguur gi ci wàllu sëriñ si loolu laa bëggoon wax léegi Cheikh Ibrahim Ndaw yegg si na léegi waaye waxtu bu waxtu boo xamante ne ziar bi dem na ba tollu fii dañ ñoo faral di boole ak administration sénégalaise bi yépp ñu def ak ñoom li ci jëkk mooy CLD ci sa kanam ànd ko ak le sous-préfet Mamadou Diouf ren lépp loo xamante ne nii waroon nañ ko def ak le sous-préfet def nañ ko yaakaar naa ñi ko fekkee woon kontaan nañu bi ñu rendre compte tamit seen i kilifa yi kontaan nañu biñ fa jógee dem nañ ci le préfet Maguette Diop mu taxawaay bu am solo moom tamit ànd ko ak le sous-préfet lépp loo xamante ne nii dige woon nañ ko ci kanamu le préfet du département yàlla def nañ ko ni mu war ñoom ci seen bopp kenn ci ñoom desul di woote walla di wootante ak ñun di laaj yëf yi fan la toll bi ñu ci jógee le ministre de l'intérieur ñëw na fii seet si la à travers une visite de courtoisie mu ñëw xoolaale liggéeyu ziar bi xoolaale mbébét yi fan la toll kon nag ñu sant leen ñoom gërëm leen lépp lu ñu diggee woon ak ñun def nañ ko ci anam yi nga xam te ne nii moo gën a sell moo gën a rafet amuñu benn jafe-jafe suñu diggante ak ñoom parce que ñu ngi waxtaan ak ñoom déggoo nañu déggante nañu te macha allah alhamdulilah nit ñu neex a waxtaanal nañu kon ñu sant leen ñoom ci sa tur gërëm leen sant leen ci kanamu ministre bi ala kulli xaal ak délégation bi fi nekk yépp ñu xamal leen ne vraiment macha allah ñu ngi sant nguur gi di sant le président de la république xalifa bi dina ci dellu Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak tout le gouvernement du Sénégal ci seen taxawaay
ak si seen jàppale ziar bi ak si seen kóolute bi ni am ci kër gi incha allah kon nag ñu ngi ñaan yàlla defal ñu sutura ak tawfeex ba li nga bëgg ci ziar bi yàlla defal la ko li nga bëgg ci ziar bi ñoom ñu yàgg la accompagner ci mbégte yàgg la accompagner ci liggéey yàgg la accompagner ci defar kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm xalif bi bu ngi leen di sant di leen gërëm monsieur le préfet madame la ministre monsieur le sous-préfet donc ngeen eggali ñu nuyoo yi fu gën a kawe incha allahu rabbi waaye di santaat ñi nga xamante ne nii ñenn lañu tey ci taxawaay bii ak ci toogaay bi muy sëñ Abdou Lahad Mbacké bële toog nga xam ne surtout maam Thierno la bàyyi yitteem yëpp ak njabootam ñëw fekke bés bi di sant di gërëm sunu xaritu kër gi Mama Seck yi nga xamante ne bàyyi na yitteem yëpp ñëw na teewee bés bi di sant di gërëm macha allah Combe muy premier vice-président de l'Assemblée nationale mauritanienne nga xam ne depuis démb ba léegi wala depuis barki démb ba léegi mu ngi fii ànd ak ñun ci liggéey bi kon nag loolu moo nekkoon kàddu yi ci bëggoon rotal di sant di gërëm di ñaan incha allah yàlla fekk lañu ko ay déwén bi jaahid bi Musaa sallallahu alayhi wa sallam incha allahu rabbi xam naa ne xalif bi dina delluwaat ci lu gën a yaatu incha allah waaye fàttewuñu chef de village fàttewuñu monsieur le maire Ndiagne Diop ci taxawaayam ak képp koo xamante ni taxaw nga ci ziar bi ba bés bi jag amul fu délégation jógewul ci àdduna bi amul fu délégation jógewul ci àdduna bi diaspora bi kenn desul France kenn desul mboolem dawaayir yi nekk France yegg si nañu ci bés bi États-Unis fenn kenn desul kon nag loolu yëpp ngir bokk ak yow bés bi defaral la bés bi te ala kulli xaalin xam ne amoo lu dul sa bésu baay kon ñu ngi sant di gërëm di ñaan yàlla ñu defaat koy ati ati asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. de la femme ñu ngi koy ziyaara bu baax ci teewaayam bu jekk di nuyu monsieur le préfet bu Rufisque di ko ziyaara bu baax a baax a baax fa tabarakallahu léegi dañuy continuer jox monsieur le maire alxaaji Ngagne Diop ñaari minute mu dalal ay ganam waaye ñu nuyu bu baax ki nga xam ni sëriñ bi da ko dara jàll ci bis bi muy Mouhamadou Moustapha Mbacké di ko ziyaara bu baax mu ngi nii toog ànd ak une forte délégation ñu ngi koy ziyaara bu ko defee ñu jox monsieur le maire alxaaji Ngagne Diop ñu ñaan ku ñu jox rek ñaari minute mu dimbali ñu ci. di lay ñaanal yàlla na dal gi nekk dal bu dal yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal di nuyu bu baax monsieur le préfet du département de Rufisque di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Sangalkam di nuyu samay collègues maire mon jeune frère le maire de Sangalkam le maire mon grand frère le maire de Bargny ak adjoint yi nga xam ne ñoom laa àndal di nuyu kilifa diine yi fi teew yépp di nuyu kilifa aada yi mais di nuyu aussi la notre famille chrétienne du Sénégal et d'ailleurs di nuyu bu baax le xalif de Bambilor Thierno maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di la sant dafa mel ni daaw lañ doon moo dàq mais yaakaar naa ren la gën a neex ren la gën a dàq loolu dafay wane rek suñu wéyjur amul tànk gannaaw mais tànk kanam rek la muy Thierno si di Ousmane Daouda Ba di nuyu say rak muy sa porte-parole muy imam muy képp koo xam ne si sa njaboot la bokk ñu koy nuyu ñu di ko sant di la ñaan ci barke bés bi Thierno nga ñaanal réew
ndax réew mi soxla na ñaan nga ñaanal président de la république. xam naa madame le ministre bu ñëwee kàddu mu gën a leer ci man waaye ñun en tant que démembrement de l'État dañuy sàkku nga ñaanal borom réew mi ñaanal gouvernement bi à travers le premier ministre pour que réew mi jàmm ji yokku dal gën ci am. Thierno bésu tey bi dafay wane tayam bi nga xam ne moom la suñu waajur am yaakaar naa tey le 33e anniversaire te yaakaar naa ba bés ki tey musuma tardé bés bii kon loolu dafay wane ne rek lu fi am fekk nañ ko xam nañ ko te xam nañu démb xam nañu tey. ndax dañuy jox Serigne Bara Lahat mi nga xam ni moom moo fi teewal xalifa général des Mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké bu ko defee moom la ñuy jox kàddu yi ndax teew na. di joxe waale nuyoo Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom la Thierno dara jaale bis bi mën naa wax ne kaddu gii may wax day kaddu Serigne Mountakha la waaye kaddu Serigne Moustapha mais la ndax moom mi Thierno dara jaale bis bi te ak bokk ak lislaam ak defar rek tax mu dara jaale ko bis bi kon loolu Serigne Mountakha la ko defal kon bu ñu fi Serigne Mountakha yebalee ñu jël kaddu ci turam loolu kon mën nañoo wax ne kaddu Serigne Moustapha mais la kon ñuy nuyu bokk yi fi daje yépp di nuyu itam ministre bi fi teewal nguur gi di ko jox nuyoo Serigne Mountakha di nuyu suñu bokk yi jógee Côte d'Ivoire ki ma dend ak ñoom nii di nuyu itam suñu bokk catholique yi fi nekk di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi daje yépp di mbokki taalibe yi xarit yi wëllëre yi soppe yi kaddu gi nag du mën a gudd ndax xat na te xam nañ ni Thierno ak mbaaxam moo indi lii lépp ak yaatoom moo indi lii lépp ndax Thierno amul benn xaar ma yàlla ak këru diine ci Sénégal kër gu mu fi dugg da ngay jàpp ni fii Mbambilor la ci moom Thierno Malick nii kasalik du mag du gone manoon nga ni dañu am lente ak gone yi rek nga ne waaw wala nga ni dañoo am lente ak mag ñi rek waaye dañoo am lente ak mag ñi am lente ak gone yi nii ñu am lente ak waa Mbambilor noonu la ñu am lente ak suñu kilifa yi noonu la ñu am lente ak ñun ñi itam te lépp la ko lal mooy bokkub diine la ko lal mooy bokkub bëgg la ko lal mooy bokkub deret la ko lal mooy lislaam kese li ko lal itam mooy seeni jikko ndax yàlla def dimbali na leen ba jox leen jikko yu rafet te itam sallallahu alayhi wa sallam li mu tedd yépp taggam bi gën a siiw jikko la muy way naka la ala xuluqin azim ñoom ñii nag seeni jikko mën nañ cee ànd ak ku nekk ndax nit ñu yiw lañu nit yàlla lañu nit ñu toog lañu nit ñu noppi lañu nit ñu nangoo jaamu yàlla nit ñu bëgg nit lañu te itam nag képp ku ñu lay wax ni dafa baax te néewuñu la dafa bëgg nit xamal ne mbaax ga des na ndax nit ñi ñooy alal yàlla kon Thierno ñoo ngi lay gërëm bu baax ñoo ngi lay sant bu baax njaboot gii fi nekk itam ni nga leen jàppe gis nañ ko xam nañ ko. yàlla yàggal taxawaay bi bu ko defee dañuy waaw incha allah léegi bu ko defee dañuy jox Serigne Lam Toro Sy mi nga xam ni mooy waxee ci kaddu xalif général des Tijanes Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour. waaye ne ci biir nuyoo bi nag ne fii mu toog ci suuf nii ne ay sëriñam muy sëtu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yii toog ne ñoo toog ci wetam dend ak ñoom sax ëpp na ne lu ñu am rek seen maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi ci waaw bàyyam maam Cheikh Al Hadj Abdoulaye dafa inna matxa nabiyyi xayru ilaajin ne aalijuni bihi fa fiihi shifaa'i ne sëriñ ñu ngi lay ziar bu baax a baax ne ñu ngi nuyu Cheikh Bara mii toog
nga xam ni moom kàddoom rek nee moom kàddoom rek doyoon na matale na matale na ci taxawaayam nee ci taxawaayam ci ëtt këru diine yëpp ci ëtt këru diine yëpp daanaka diine ji nee daanaka diine ji nag bu kenn waxee rek su kenn waxee rek war na mën a yóbbaale ñëpp war na mën a yóbbaale ñëpp fa tabarakallahu nee fa tabarakallahu di nuyu bu baax nee ñu ngi nuyu bu baax suñu jigéen bii toog sunu jigéen bii toog sama ginnaaw soxna May mën a jéem soxna May mun a jéey mii toog ko ñaanal yàlla nee madame la ministre sëriñ bi ne mi ngi lay ñaanal yàlla ci taxawaayam ci sa taxawaay ci wàll yëpp nag ci wàll yépp na di nuyu di nuyu monsieur le préfet nee mi ngi nuyu monsieur le préfet ak sous-préfet nee mi ngi nuyu monsieur le maire Alhaji Ndiène Diop ak Alhaji Pape Sow sunu soppe fa tabarakallahu xam naa ne nee xam na ni si bu ma limee suñu nee du matal du matal waaye ku ñu tuddul waaye ku ñu tuddul rek ci jotaay bii ci jotaay bi bul mer ndax bés mbooloo mu ëpp mii mbooloo mu ëpp mbooloo mi daje nañu yow rek lañu ko tudd yow doomu lañ fa tudd dëgg la kon suñ la tuddatul rek nee fu ñu la tuddatul rek bul mer ci turu xalifa bi nee ci turu xalifa bi ayyadahu llahu wa nasara nee ayyadahu llahu wa nasara ak njaboot bi yëpp nee ak njaboot bi yëpp ñu ngi sant bu baax nee ñu ngi sant bu baax a baax toftal ci ay ñaan toftal ci nag ay ñaan lépp loo xam ne nee ak lépp loo xam ne njëriñ la bu jëm ci njaboot bii bu jëm ci njaboot Cheikh Sidi Ahmed Tidiane kii toog njabootu Cerno Cerno Jibril Ousmane mii toog ak i rakkam yëpp ak i rakkam yëpp sëriñ bi nee na sëriñ bi nee na ñu ngi fekk mi ngi bëgg di kontaan ci taxawaay yi ci taxawaay yi surtout nee surtout bi dàqati jëloo julli ci rek nee Cerno Ahmed Tidiane ba jëloo julli ji yëpp jëloo julli ci rek non jëloo julli ji rek ndax fii kat ku fi ñëw di nga jàng alquran ne yàlla moo wax ni inna allaha binnaasi la raufun rahim ne binnaasi nag la wax neewul bil muslimina de neewul bil muminina ne nit ñi la yàlla wax te nit ñi kat yàlla leen moom mu mel ni rek cerno ci loolu lay dox dëgg la waaye te loolu mooy jaamu yàlla nag waqulu linnaasi xusnan mooy lii waay lii Cerno Ahmed Tidiane ba def mooy xusnan nag sa mooy jur wa mam Cheikh Alhaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu dafa daan def bu ñu ñëwee Dakar ñibbi Tiwaawan imaam yi nekk Tiwaawan yëpp ne imaam yi nekk Tiwaawan yëpp dana leen jëndal fromage gruyère fromage kiri roquefort ku ci nekk mu yóbbul la ma jënd ba muy 9 imam mu ne ma demal nga jëndaat beneen nga indi ko bi ñu ñëwee mu ne ma duggal sama oto suñu demee ba Thiès am na église bu nekk sama wàllu ndey am na église bu nekk ci wàllu ndey jooram te nekk ci Auchan bi léegi ka fa nekk imam la dafa jiite communauté nan dem ba ci biir église ba muy Labbe Sarr ma fa newoon góor bi moom Cheikh Hadji Abdou Dabakh ci boppam ci loxoom yu tedd yi li muy nettali ne moom mii Alhaji Lam Tooro si doomu góor gi moo ko fekkee ànd ak moom Cheikh Hadji Abdou Dabakh muy jëfandikoo loolu ci ñooñu kon Cerno la fi mag ñi bàyyi bu dul dëgg ci yow dara la su dëgg mbokk yi nanu ànd nanu nekk benn ne ñi mënul tàqalikoo nanu fexe rafetal seen ànd lii kat
mooy suñu njëriñ fii. mooy njëriñ fa ñu jëm. mooy njëriñ fa ñu jëm. suñu baay bii ñu sosal lii. suñu baay bii ñu sosal lii. loolu moo koy bëgg. loolu moo koy bëgg. yàlla nañ ci yàlla saxal. yàlla nañ ci yàlla saxal. ñu ngi sant Thierno. ñu ngi sant Thierno Ahmed Thierno. Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy. bu al amin. bu al amin. moo fi waroon teew. moo fi waroon teew. waaye mu wuutu xalifa bi. waaye mu wuutu xalifa bi. ca Nouakchott. ca Nouakchott. wallahi alazim. wallahi ma nga Nouakchott. bi ma koy woo. sànq bi ma koy woo. mu ne ma maa ngi ci yoon. mu ne maa ngi ci yoon. waaye su yàlla defee ma teel a agsi. yàlla defee ma teel a agsi. falaay jubal. falaay jubal si direct. waaye mi ngi fi. mbokk ñii. mbokk ñii toog. fa tabarakallah. ñu bokk mel maam mi ngi ñii toog. moom wuutu na ñëpp. wuutu na ñëpp. yal na yàlla fay. képp ku fi ne. waaye yooyu sëriñ bi ne képp ku fi ne. yal na yàlla faj sa aajo. yal na yàlla faj sa aajo wax leen amiin. tedd gii. ci barke góor gu tedd gii. defal ñu lii. defal ñu lii. te fii. te fii kat. ku fi teew tey. ku fi teew tey. yàlla nee na. yàlla nee na. bakkaar boo amoon. bakkaar boo amoon. jégal naa la ko. innal xasanaati. innal xasanaati. yuzhibna sayyi'aati. nee fa ulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aati xasanaat yu rafet yooyu. waaye ci lu mel nii rek lañ ko mën a amee. yàlla saxal ngeen baal ñu xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hadji Moussa Sow mu ngi fii moom la ñuy jox kàddu gi. Premier, chacun à son titre et grade, vous me permettrez de vous transmettre. Il fait un peu tard, mais je suis venu transmettre non seulement les salutations du peuple mauritanien, parce qu'en tant que vice-président de l'Assemblée, député à l'Assemblée nationale de Mauritanie, c'est le président de l'Assemblée nationale de Mauritanie, le général Mohamed Bahoum Maguette, qui m'a chargé personnellement de le représenter. Parce que il y a moins de 2 ans, le calife Ahmad Tidiane Ba est venu en Mauritanie au cours d'une audience officielle qu'il lui a accordée. Le calife lui avait fait savoir qu'il était venu pour prêcher la concorde, la solidarité pour toute la Oumma islamique. Et il est venu dans le but de renforcer les relations entre ce qu'il désire tous les musulmans, et en plus de réunir l'ensemble des chapelles de la Tijania, quelle que soit son obédience, pour que l'islam triomphe, pour qu'on soit vraiment des musulmans, mais pour la paix des cœurs. Je suis venu aussi témoigner les relations de diplomatie islamique qui relient entre le Sénégal et la Mauritanie. Et à ce titre, comme disent les Toucouleurs, Mayo Wanakirul, le fleuve ne constitue pas une limite territoriale. Et je crois que nos deux chefs d'État, les chefs d'État de la République islamique de Mauritanie et celui du Sénégal, l'ont compris pour renfermer les relations entre les deux peuples en jetant un jalon historique qui est le pont de Rosso. Il y a à peine moins d'1 mois, le Premier ministre Sonko est venu en Mauritanie et je crois que tout le monde a suivi les résultats de sa visite. Et que dans sa dernière conférence de presse, la bonne nouvelle qu'il nous a donnée,
c'est que le pont de Rosso va s'achever au mois de juillet 2026. Donc ceci est une consécration des relations. Zafari, Amina ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Son Éminence, Cheikh Khalif Ahmad Ba de Babylore, Son Éminence, Madame le Ministre, Son Éminence, toutes les autorités administratives, religieuses et coutumières, chacun, tous les invités distingués à votre rang et qualité. Nous avons seulement que 3 messages à donner. Premièrement, c'est un remerciement. Deuxièmement, c'est une remarque. Et troisièmement, c'est une distinction. Pour commencer au point 1, qui est le remerciement au nom de la Côte d'Ivoire et au nom de toute la grande communauté musulmane de la Côte d'Ivoire et précisément au nom du Conseil supérieur des Majlis en Côte d'Ivoire, dirigé par le Cheikh Majalis, Cheikh Mufti Abdourahmane Sorodogo. Nous charge, moi et toute la délégation, accompagnée par le premier vice-président, Cheikh Shamsou Zaman, et ainsi accompagné par le représentant de Majlis au Canada, représenté ici par le frère Traoré, et accompagné par le représentant de la jeunesse, Imam Barou, et le secrétaire particulier du Cheikh Mufti Sorodogo, qui est au nom de Ouattara Moussa. Nous sommes là aujourd'hui pour dire merci à tous les Sénégalais et merci à toute la communauté musulmane comme chrétienne du Sénégal et merci particulièrement à notre cher Khalif Ahmad Ba. Chers frères et sœurs, au nom du Cheikh Mufti Sorodogo, on tient à dire merci au calife car nous l'avons invité en Côte d'Ivoire par rapport à notre Mawloud. Sa présence nous a beaucoup marqué. Et nous avons remarqué beaucoup de choses à travers son comportement. On a vu que c'était un rassembleur, un homme de paix. Mais aujourd'hui, nous, directement, nous avons les preuves selon cette grande cérémonie. Nous voyons que ici, on voit déjà les signes de la paix. En voyant les musulmans, la grande communauté musulmane, toutes les confréries, toutes les grandes maisons de la Tariqa Tijania et autres, et ainsi que nos frères chrétiens ensemble, sur même esplanade, dans la même vision qui est la paix, je pense qu'alhamdulillah, on doit encourager cela. Sayyidina Ali, Karamallahu wajha, nous dit dans l'une de ses paroles, au moment donc il voulait envoyer un gouverneur pour aller en Égypte, et ce gouverneur s'appelait Malik Bon Akhtar. Il lui a dit, tu vas en Égypte, tout le monde n'est pas musulman en Égypte. Mais lorsque tu vas en Égypte, dis-toi que s'ils ne sont pas tes frères en religion, alors ils le sont en humanité. Je pense que c'est ce geste-là que nous voyons ici. Même si nous ne sommes pas des frères, souvent dans la compréhension de notre doctrine, mais sachons que nous sommes des frères en humanité, nous sommes des frères dans la nation et nous sommes des frères en tant qu'humains. Que Allah met la baraka dans tout ce que nous allons entreprendre. Et pour le dernier truc, le président national, qui est Cheikh Majalis, Cheikh Mufti Sorodogo, nous a chargé ce soir même d'une distinction, de distinguer le Cheikh Khalif Ahmad Ba étant l'ambassadeur honorifique du Conseil supérieur de Majlis en Côte d'Ivoire auprès de la République du Sénégal. Dans cette distinction, on nous a demandé ce soir même de le faire et nous allons laisser la charge au vice-président de lui apporter quelque chose qui prouve cela, mais le certificat même du distinction
va venir après, Inch'Allah, parce que c'est ce soir même qu'on a été chargé à le faire. Donc on va demander au Khalif s'il pouvait, Inch'Allah, qu'on puisse lui donner une distinction, étant l'ambassadeur du Conseil supérieur de Majlis en Côte d'Ivoire auprès de la République du Sénégal, Inch'Allah. Merci, Inch'Allah. Et sur ce, je voulais m'arrêter là. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. dëkk bi ànd ak délégation bu mag waaye ñu nuyu professeur Amar Samb di ko ziyaara bu baax a baax a baax moom it ci kër sunu maam Seydina Limaamu Laay waaye nuyu Mouhamadou Moustapha Mbacké mu ngi nii toog di koo xam ni ku amal njëriñ tund bii ñu nekk la ku amal njëriñ Bambilor ku amal njëriñ Gorom di borom taxawaay yàlla dogal it sunu sëriñ toog nii di Cerno Muntaga Seydou Macky tabaarakallahu di borom teraanga di ku bëgg njabootu Cerno ji bi rawatina xalifa bi keroog bi nu sëriñ bi yabalee ci moom yëg nañ ci moom mbégte moo xam ni sori na lool yàlla dogal sunu wuy jur nag teew fi muy Cerno Mouhamadou Bachir yàlla dogal yaram bi sutante ñu waroon a jox ñii ma fi lim ñëpp kàddu yàlla dogal kàddu yooyu ñu warloon leen a jox ñu sakkanal kilifa gi nu am muy Cerno Mouhamadou Bachir tawat moo tax mënula toogandoog mbooloo mi ñoo ko sakkandali ni bu ñu demee ba kàddu gi sës ci madame la ministre ñu jëli ko ndànk mu ñëw ñaanal mbooloo mi ñu yeewi ko mu dellu Louga ndax mag la yaram wi neexul waaye bëgg njaboot ak fonk njaboot moo waral mu teew ci jotaay bi kon nos la ñuy jox bu daanelee kàddoom ñu jox madame la ministre ñu day jëli Thierno Mouhamadou Bachir jox ko kàddu yi bismillah. généralu Bambilor ci woote ziyaara bi le gannaaw bu mu nuyoo kilifa yi fi teew ak mbooloo mi rafetlu na ndaje bu sell bi le di firndeel suñu bopp gis-gis ak suñu bennin ci askan wi ak ci kanamu yàlla wax na ci ñaari fukki at ak juróom yu mu doon ambassadeur Vatican ba léegi dem na ci ay dëkk yu bari gis na lu ne dégg na lu ne xam na lu ne lu neex ci xol ak lu ñaaw wante li mu gis fii ci réewum Sénégal am na rafetaay bu jéggi dayoo aada bu rafet te sell dund gu am misal jàmm ak teranga bu am maanaa Monseigneur nag teg ci ne suñuy wootee teranga Sénégal fu ne ci àdduna si dafa fekk ne dëkku diine la te nag taxawaayu kilifa diine yi ci réew mi rafet na loolu mu daldi ci dolli ne loolu rekk war nañu may ñu gën a mën a dundee coofeel doon ay nit yu baax sàmm suñu bopp ci liggéey yàlla di coofeel la ci teg ci baaxaayam la sàkk doomu aadama yi ñu doon ñun ñëpp ndax ñu mën a dundee coofeel dëgg ak suñu morom mu ne nag Pape François gis-gis boobu la am ci coofeelu yàlla ndax nee na coofeel googu rekk a am doole te mën a teg nit ci yoon yu baax Monseigneur di rafetlu taxawaayu Serigne Thierno Amadou Ba bi ko tànn def ko invité d'honneur ci ziyaara bile taxawaayam ci réew mi ak bitim réew ci mbirum diplomatie religieuse ak ndimbali doomu aadama mu ngi koy wëy fu ne te di gërëm yàlla ngir lim ñu may bile kilifa ci suñu réew sëñ bi yàlla nga fi yàgg te wër sa taxawaay sa doxalin day mel ni téere Pape François bi mu bind tuddee ko Fratelli Tutti ñun ñëpp ñu doon benn bopp bi gis-gis ànd doon benn ndaxte ñun ñëpp ay doomu yàlla lañu te yàlla lenn lañu may coofeel sopp sa morom gëm ci moom ngir mën koo teral Monseigneur nag ba muy jeexal yëkkati na ay ñaan ngir yàlla may ñu ñun ñëpp jàmm di gërëm ku nekk ci ñun ci turam ak santam
jërë ngeen jëf. commandant Diallo mi nga xam ni moo jiite compagnie gendarmerie bu Rufisque teew na fi ànd ceeg kii nga xam ne tamit mooy adjudant Cheikhou Faye teewal fii le commandant de la 14e compagnie d'incendie et de secours kii di adjoint commandant wu sous-brigade d'hygiène ñu gën ko xam ci Ibrahima Gueye Ibrahima Faye moom it tamit teew na fi bokk na ci délégation bi Ibrahima Gueye di adjoint commandant sous-brigade d'hygiène naka noonu Ibrahima Marina di directeur régional de la CNO tamit teew na ci délégation bi monsieur Assane Ndiaye di délégué départemental de la SONAGED moom it bokk na ci délégation bi ak li nga xam ne mooy Moustapha Thioune teewal fii le directeur régional le directeur de la distribution de la Sénélec bokk na ci délégation bi tamit madame Ba ñu gën ko xam ne ñàkk na ñu mu chef CAT bokk na ci délégation bi ci Cheikhou Faye du coordonnateur départemental Mbour Manko comme ñu ko waxee sànq madame le ministre ñoo leen fi am délégation bu tax maa ngi ñëwaat boo xam ni kii nga xam ni mooy El Hadji Samba Diaw nekk conseiller du ministère de l'Intérieur bokk na tamit ci délégation bi monsieur Oumar Samb du conseiller technique du ministre de la famille et des solidarités naka noonu madame Salimata Ba du conseiller technique du ministre tamit teew na fi monsieur Salif Ndiaye du chef de cabinet bi tamit bokk na ci délégation bi ànd ceeg madame Fatou Ba Gueye du directeur de la promotion des droits et de la protection des enfants monsieur Elie Paul Diadji directeur du développement yi teew na fi du développement communautaire bokk na ci délégation bi di docteur Rokhaya Diakhaté moom itam di directeur de la famille et de la protection des couches vulnérables bokk na ci délégation bi madame Alimata Camara di conseillère en communication ànd ceeg Madjiguène Keita mi nga xam ne moo yore coordination cellule d'appui et de la protection de l'enfance madame Kiné Ndiaye ak di attaché de cabinet tamit bokk na ci délégation bi ànd ceeg naataangoom di Anta Meng di chargé de mission ak Mara Samb mi nga xam ne moom it chargé de mission la bokk na ci délégation bi ki ñuy wax monsieur Cheikh Mbaye di ak docteur Ndongo bokk nañu ci délégation Ndongo Dieng ñu ngi may wax léegi ne moom monsieur Jamil Sakho Sané di maire de la commune des Parcelles Assainies yooyu mi ngi ci délégation bi fekk na fi tamit kii nga xam ne mooy madame Koura Sow ak Aboubacar Sow ñoom ñëpp ñu ngi ci délégation bi ñeneen ñi ñu jéggal ma délégation bi dafa takku xam naa ni solo si bët bi moo tax ñoom ñëpp ñu teew bi waaye borom bët bu mag bi gis na ñëpp dégg na ñëpp kon madame la ministre loolu la wax. bismillahi rahmani rahim mbooloo mi ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ziar ñëpp di nuyu ñëpp njëkkee ci nuyoo bi préfet Maguette Diouk mi nga xamante ne moom la ñu dénk le département de Rufisque ak ñi mu àndal ñëpp sama collègue maire yi tudd naa leen léegi sous-préfet tudd naa ko waaye sunu xarit di sunu sëriñ Thierno Amadou Ba di sama wëllëre nag am naa mbégte teewal fi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye am naa mbégte yi teewal fi sama bopp ci sama turu bopp ci bés bii nga xam ne bés bu rëy la ci Bambilor bés bu màgg la ci l'islam fii ci Bambilor muy nag loo xam ni moom Thierno yàgg na ko organiser waaye ren jii daf ñu ko tudde
muy cër bu mag ci ñun ñu rafetlu ko am ci mbégte di ko ci sant nag bu baax a baax a baax a baax ndax sant gi moom amul am waaye di wax ni macha allah monsieur le président de la république yabal ñu fi ak le premier ministre Ousmane Sonko am nañu mbégte lool tey ma teewal leen fii di la féddali kóllëreem di la gërëm ci sa taxawaay di la gërëm ci sa taxawaay bu baax nag ci réew mi day baax ñu wax ko waaye Thierno Amadou du tey ak ñun ak moom du tey yàgg na réew mi nekkoon na ci ay jafe-jafe ay waxtu ñu nekkoon ci lu metti mu amoon ci taxawaay di ñu ñaanal fu mu toll réew jàmm rek moo fa xaj kon ñi yàlla may ñu yore li nga xamante ni mooy le spirituel dañuy soxla seeni ñaan ci waxtu yooyu dañ koy soxla ci waxtu yi te musu cee jóg waaye dimension moom dafa yegg sax ci yamul ci ñi mu bokkal diine waaye dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñépp dañoo bokk gëm yàlla ndax nag yàlla gëm ko ku nekk ci diine bi nga nekk mën nga koo wane waaye bu ñuy wax cohésion sociale di wax li nga xamante ni mooy sunu rafetal sunu ànd ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci yeneen diine mën nañ cee am ngërëmal yàlla te moom Thierno ci loolu lay dox foog naa ni léegi wax nañ ne yàggul demoon na seeti ji Pape François loolu lan lay wane que c'est un rassembleur foog naa ni maay ñetteelu nit bu wax tur woowu Thierno est un exemple Thierno est un modèle pour le Sénégal muy lu rafet ndax nag bu jàmm amul dara du fi xej kon bu ñu àndee ñun ñi bëgg yàlla ñun ñi gëm yàlla ndax ñëpp ci yàlla la ñu jógee ñu am ñu mel ni ñoom ñoo xam ne dañuy rataxal diggante yi loolu dañ koo war a wax mais dañ koo war a rafet président de la république nee na mi ngi lay seedeel cofeelam ci yow mi ngi lay seedeel mbégte mi mu am ci sa taxawaay ci réew mi mais ci sa taxawaay ci bitim réew ci sa taxawaay ci diine l'islam je tenais à donner ces propos ndax dafa am solo ci kaw ñu toog fi tey jii nekk ci mbooloo mi sunu xalifa woote fii ci Bambilor waaye di wax rek ni kilifaam sunu kilifa ñun ñëpp sax tey nekk fi ndax loolu foog naa ni Thierno Bachir Tall fu mu toog doon na kilifa ña nekk ca jataay boobu yépp kon Thierno Bachir ñu ngi koy ziyaara fekk nañ ko léegi fi mu nekkoon di ko ziyaara ci taxawaayam ci barke waajuram yi di wax ni Sénégal lii la soxla ñu ànd ci bëggante l'amour du prochain mais ñu ànd surtout ci xam ne yàlla lépp luñ ko mën a defaral ci doomu aadama yi lañ ko mën a defaral premier ministre Ousmane Sonko it yónnee na la nuyoo ndax ba ngay recevoir magi Pastef fii booba soxla woon na ku ko ñaanal nga dalal xelam yónnee ko ñaan yónnee ko sax kado mu doonoon lu rëy ci moom ba tey jii fàttewuñu ko ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm bu baax di wax ni bés bii li ñuy ñaan mooy ñun ñii fi teew nañu yàlla bindal tuyaaba yàlla nañ fi jële ay yiw waaye na doon yiw ngir Sénégal réewum Sénégal soxla nañu ñi fi ne ndax temporel la ak spirituel ñun ñu nekk ci waar wi yéen ngeen nekk ci ñaan gi soxla nañu ko lool yàlla na yàlla saxal jàmm ci réew mi di la dénk nag nga ñaanal sunu njiit yi muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu ànd ak sagom ci lépp lu muy def waaye mu am jàmm ci lépp lu muy def di ko ñaanal mandat bi nga xamante ne sunu borom dénk na ko mu am ci ndam waaye sénégalais yépp gis ci seen bopp sénégalais yi ko wóolu ba dénk ko yàlla buñ ci réccu dara ñaanal nag sunu premier ministre Ousmane Sonko ngir taxawaay bii mu taxaw ci wetam fas yéene koo gunge ba mu jeex yàlla kattanal ko moom tam kattanal gouvernement wu Sénégal yépp te may ñu ndam incha allah ci liggéey bii ñu dëb man ñu ngi gërëm ñëpp di massawu ñëpp di gërëm mbootaay bi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. yàlla dogal na kàddu yi rafet lool
ñuy ñaan borom bi yal na yàlla yàggal taxawaay bi sëriñ bi dégg na doléance yëpp te na ma ko daan defee ci ñaanal réew mi ba dara xewul ba bi dara xewee ak bi réew mi yëngoo defe naa ni tey jii waay la ci gën a bàyyi xel ndax ndoxu teen bu demee bay tooyal ña ca kawlal ba ñu ci pindu teen bi matu ñoo wax yàlla dogal na loolu te insha allahu rabbi mu nga ca bu ko defee xalifa bi la ñuy jox Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Ba استغيثوا اطلبوا مننا استودعوا فتنالوا خير ما ترد كرامة جنبوينون جل بشير أهلا وسهلا حباك الله سعادتنا أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدل جل بشير جل أحمد جنبوينون أنتم بنو ساداتنا أنتم بنو عزماء أنتم بنو قرباء من سعادة الجنود أنتم بنو سادات أنتم بنو عزماء أنتم بنو قرباء من سعادة الجنود أنتم إذا نزل الطاري منازلكم يوصى بكل المنى يا ساقي الطريق فقل وصاتي واطلب رضاه ففي رضاه ما تبتغي من خشية الرغيب شيخ الخاج عمر يا عمر الفوتي يا كنز الورى يا منبع الخيرات يا فوتي شيخ الخاج عمر طعام يوم الكريم أواه ليا لواعد بل شاهد فوتي شيخ الخاك عمر أكرم بشيخ الفاق أقطاب الورى أصحاب وأبطال الجهود Allah tolnini mo ɗo xam itam fi ko yàlla tollale andude mo kanko jaatima xam moom mi jëmmam mi yiɗa ko ina tampina mo bugguma dara loo xamante ni daf koy sonal jiɗanmi koko ina weltina mo damay bëgg lépp loo gis mu di ko bégal jiɗanmi ko ina foftina mo damay bëgg lépp loo xamante daf koy noppal ko ɗum sinno wonano ɗum bu dul woon ak loolu o haala da ngay jàng ni mu la neexee makko ne weeli sa alquran bi dafa neex ina naata e ɓernde dafay dugg suñu biir xol yi kono ma o yaafoo waaye foo nga jéggal ñu rek so tawi neɗɗo yi kilifa bu fekkee nit gis na kilifa wala kilifa ma so yi kilifa wala sa kilifa bu gisee kilifa ko o waɗi fof lépp lu mu def aɗa wawi yafonade mën nga koo jéggalu sabu ɗum sa yi kilifa ma waaye ndax boo gisee sa kilifa no mbayata ni ni ngay mel kilifa ma no so yi kilifa sa kilifa itam bu gisee kilifa ko noon tan wayata noonu rek lay mel alhamdulillahi rabbil alamin ko jettoɗo ngoodi ni Allah ne cant daal ñeel na yàlla sinno wonano ma haale bu dul woon nag faw ñu wax mi haalatano du ma woon wax jonde ceerno Bachir nde tan jotaayi toogaayi ceerno Bachir bi yoni haala doy na wax jonde makko nde ɗo jotaayam bi yoni haala doy na wax yoni barke waaye doy na barke yoni duwaw waaye doy na ñaan yoni mbelam waaye doy na itam bànneewu xol e nder ganduɗo ɗum o ci biir na ku ko xam nag Seydi Tall min calminima Seydi Tall ñu ngi lay nuyu min juurimama ñoo ngi lay ziar dendagal dental ngal mbooleem ñi fi teew wonɓe ɗoɓe pop ñi fi nekk yëpp ina tonga calminali ñoo ngi tënk seen nuyo e ziyara mum ak seeni ziar ina bawɗe ɓe juuɗe ma teddude de sa loxo bu tedd bi ndax min roroɗa waaye nga bànneexu nuyo yooyu beltoroɗa nga bég ci nuyo yooyu wawa battinde e amen biir mu mën a am jeexital suñu biir jonde nde ko jondema jotaay bi sa jotaay galle o ko galle ma kër gi sa kër ziyara o ko ziyara ma ziar bi sa ziar no darorinoɗa hanki ni nga daan taxawoo dem ha ñalama hande ba bésu tey jii ala ko wayli hen amul dara loo xamante ni soppe ceerno ka aadiyanke ceerno Bachir nit kollere ka aadiyanke nit kollere no gondiruɗa ceerno Jibril ni nga nekkoon ak ceerno Jibril ha ñalama hande ba bésu tey jii kono gondirɗa ɓesgu ceerno noonu itam nga nekkee ak njaboot ceerno yi no tolniɗa ɗo o wawa fii nga toll nii xam ne ni mënuloo ene muusi tan metti na de ko yidde maɗa tan e ceerno Jibril cofee si ceerno Jibril amin ñagorma Allah ñoo ngi lay ñaanal yàlla Allah renen ma yal na yàlla sàmmal sutural la ɓeyda cellal maɗa yal na yàlla may la wér caggal nde min calminma ginnaaw nag bu ñu la nuyoowee min nokkuma haqqe ma ñu hakkille jox la sa cër ba mu mat sëkk nokka min yamirore looy bay ñu ndigal min calmina hoɓɓe ma ñu mën a
nag nuyu nag say gan yii sabu ɓeeɗo fof ndax ñii ñëpp ko hoɓe maɗa say gan lañu ko an ɓe garani yow mii lañu ñëw an ɓe garani yow lañu ñëw sabu minen ko an min jooɗi ndax ñun yow lañ fi toogal an woni kilifa amen yaay suñu kilifa laaɓɗo ceerno bu leer nañ nag neɗɗo noon so ala kilifa nit nag soo amul kilifa ya walle da ngay gaaw daan de somin jiima buñ la gisee ɓennaɓe ne deeƴa suñu xool yi dafay dal somin jiima suñ la gisee amin cuusa dañuy am fit somin jiima buñ la gisee amin daña sécurité dañuy am sécurité alhamdulillahi rabbil alamin e nder maɗa si sa biir min ƴetti calminal ñu jël nuyoo yu sell min calmina surafa ñu nii nag surafa yi fi teew yëpp kenn ku si nekk ñuy jox la cër bu mat sëkk ha timmi bu mat sëkk ɓe ndax mi tora ñu bànneew si nuyoo yooyu calminal ɗi ñu jël nuyoo yooyu darta dendagal a imma ñi teg ko rek si loxo a imma yi fi teew yëpp gal Sidi Hadji Malick kër maam Sidi Hadji Malick min calminiɓe Serigne Maam Ousmane ñëw nañu nuyu Maam Ousmane Sy ko ɓi khalifa o muy doomu xalifa général de Tidiane min calmina kadi ñu ngi nuyu itam Serigne Bara Laat ko khalifa général des mourides xalifa général des mourides moo ko yónni layen naɓe nan nee na waa Layen ñi ñoo ngi fii kuntu naɓe nan Kunta Ndiassane ñoo ngi fii ɓinguel ma sa doom almudo ma sa taalibe ceerno Mountaga Seydou Makki ceerno Mountaga Seydou Makki invité d'honneur ci invité d'honneur ziar bi la bokk fonno ƴettude ko waroon naa jël kaddu gadde Baye Niass waa gadde Baye Niass galle Baye Niass kër Baye Niass Cheikh Ibrahima Ndaw Cheikh Ibrahima Ndaw ngi nii ko fonno ƴettude waroon na jël kaddu ko ɓiccede ñalawma ne xat-xatay dëkk bi rek Serigne Moustapha Mbacké Serigne Moustapha Mbacké ngi nii derde makko taxawaayam e diine he ci diine derde makko taxawaayam e diwan o ci diiwaan minen fof min jiiɗum ñun ñëpp gis nañu on fonno ƴettude ko waroon naa jël kaddu ma Serigne Moustapha Amar Samb Serigne Amar Samb on fonno ƴettude ko waroon naa jël kaddu kono ɓittere waaye xat-xataayu jotaay bi mu duñu may ha wawi ƴettude ba mën a jël kaddu waɗen mama yafore am nañ dinañu ko jéggal ƴettuɓe ñii jël lomtima ɓe ne min beltima nee na kontaan nañu min beltima no fewi kontaan nañu so min calmini ɓen ñu biñ leen nuyoowee min calmina ñu nuyu min calmina délégation amen ñu nuyu suñu délégation yi galle Thiénaba naaɓe waa Thiénaba yi ko kamɓe ngari joni ñoom ñoo ñëw nii a ɗum noon loolu nag ko Sénégal fof renndino Sénégal yëpp ñoo fi daje ɗo Sénégal fof renndino Sénégal yëpp lu ñu daje nag wawata famɗude mënul tuuti ñalawma o ne bés bi ko Thiénaba naaɓe waa jeeɗi Thiénaba nag ñoo ko moom ɓe ngari ñëw nañu ɓe garani ñëw wawi wiide tan mun nga wax sax garɗo fof kañum jeeyi képp ku ñëw rek yaa moom ko noon Allah hoddiri noonu la yàlla dogal hay seeraɓe même séeréer yi sax ko kamɓe jeeyi ñoom tamit ñoo moom amen ɗo jooɗi ñoo ngi fii toog eɗen belto ñoo ngi si en calmina kontaan délégation ñu ngi délégation gummiɗo Mauritanie bi jóge Mauritanie e gadduɗo Moussa Demba Sow jiital si Moussa Demba garanɗo Sow président mi assemblée nga xam ne moo fi teewal assemblée président assemblée nationale président assemblée nationale bu Mauritanie bu Mauritanie darde makko ɗo waɗi taxawaayam rafet na lool ala ko addimo sona amul zéro dara du ko indi lu dul ziar en ji délégation mufti Sogodogo gis nañu délégation mufti Sogodogo mo Mauritanie bu Côte d'Ivoire aɓen ɗon jooɗi ñoom fii teew min beltinimama ɓe ñu bég ci e ñoom teddugal ngal mi gaddi kadi teraanga itam bi ngeen indi mi sëriñ beltima ɗum mais mi ɓennan man no fewi kontaan naa ko waaye itam laal na sama bi xol mi faɗano ɗum mais xaaruñu woon loolu mi salmini maa ngi nuyu madame le ministre madame le ministre parrain marraine ñalawma o bés bi moni hen foof kenn ku si nekk sa yi en ƴetti ɗum boo gisee ñu jël ko wona jawdi nekkul alal mi haali ɗum nane naa ko sànq wona kadi nekkul itam ndombal tanga mo jogui ndombal o tànk bi ñu yor ala qualité ɓe jogui o déedéet waaye qualité ak jikko bi ñu am ayi neɗɗo noon gis nga nit nag sa anda ɗum boo ko xamul ara wiyat takallam to arab dafay wax ni takallam tu uraf so haali tan boo waxee rek gandam nga xam ko heeɓe gandano holmoye moɗo ñu jeeyi bëri xamuñu woon kam mooy may mun a jeeyi kono à travers konngudi makko waaye ne ci kàddum yi ma andu tigui di rigui nga xam dëgg dëgg ko neɗɗo qualité nitu qualité ko neɗɗo valeur nitu valeur tampunoɗo hanki gustoon noon démb ha ñalawma ba bés tey jii la tampere makko hanki nde coono yi démb ko ɗum Allah yoɓɓima loolu la ko yàlla fayee tey darde makko taxawaayam e rewɓe ci jigéen ñi darde makko taxawaayam e solidarité darde makko taxawaayam e gouvernement o gouvernement bi eɗen fof en jii ñëpp gis nañ ko darde makko e nder galle makko taxawaayam itam ci biir këram sehelam sama xarit ɓooyɗo bu yàgg la machallah o nani haala makko gis dégg ngeen kàddu bi ko gandumi no heewi li ma xam ci ak bari kono sa yimi waaye ƴettima boo gisee ma jël ko qualité ma makko teg ko def ko amin beltanimo qualité am la ñu ngi bëgg ci moom amin beltanimo ñu ngi kontaan ci ko moom suuɗi noon ci lu nëb e ko feeñi ak ci lu feeñ kadi kanko e Ousmane waaye moom Ousmane ɓe ɓoydi yàgg nañ ñoom ñaar ɓe ɓoydi no yàgg feewi nañ lool o ari mu ñëw na o ardini gouvernement mu o ñëw àndal andi waa gouvernement bi yëpp woni yiɗi toon nela toon loolu mooy bëggal foofu rek
yónnee fa fa tabarakallahu yo Bassirou Diomaye Bassirou Diomaye président yo teñ hakkille na makko dalal xelam minen ñun e dendagal wonɓe ɗo ɓe mboolem ñu fi nekk mamin duwanamo dinañ ko ñaanal nde yontoma ko wawde welde ngir ayam wi neex yonto o noon ay wi nag so weeli tan su neexee rek ko enen arto tidde ñun ñii ñoo koy njëkk a yëg ma en ndesi ɗum ceerno nee na dinañ ko dénk sëriñ bi ma o duwanomo ni ko ñaanal minen mamin ñun duwanomo itam dinañ ko ñaanal nde Allah newnata ko yàlla mën a yombal lim kanko e premier ministre moom ak premier ministre am Ousmane Sonko Sonko e dendagal ak mboolem gouvernement bi yëpp ɓe waddunomin noon ñim ñi boole loon dugguto ministre di ko dara ci ministre intérieur garangal makko ɗo ñëwam fii yooɗino rafet na lool département o fof département bi yëpp weltima e kontaan nañu si ñëw ministre intérieur e darnde ak taxawaayu conseil technique am Samba Diaw darnde tinne taxawaayu rafet o dari hen la taxaw ha ministre o ari ministre bi ñëw yii diwan o gis diwaan yii département o gis département yii maire o gis maire bi yii yimɓe fof gis ñëpp c'était la première fois ministre intérieur intérieur ñëw Bambilor e komin liggoto ko fe ak li ñuy liggéey yëpp ci àddina bi komin liggoto way hewde li ñuy liggéey ni mu bare c'est la première fois ministre intérieur waɗo kimin honneur mu may honneur ar yaltude ñëw fii hawri kadi ministre o kadi ko séeréer fekke itam ministre bi ne séeréer la min beltima ñu kontaan ci loolu département bi yëpp bëgg nañu kono waaye administration di ko dale ci gouverneur darne makko taxawaayam ha yetti ba ak si préfet kan mi darne makko taxawaayam yoodiino rafet lool Maguette Ndiouk Maguette Ndiouk kala inde are jooɗi say bu ñëwee o waɗi hoore makko mu def dafa jël def boppam ko almuudo taalibe kala ko ina liggéey lépp lu ñuy liggéey ko kanko addoto hen moom moo siy jiitu ha yetti ba ak si sous-préfet bi nga xamante ne moo nekk fii wax naa la sànq darne makko taxawaayam e galleji ɗi këy darne makko taxawaayam e diwan o ci diiwaan bi mi andinma xamal la wonɓe ɗo ñi fi nekk ko dariɓe darne ñu taxawaay bu rafet la noon ba rawatina nag hande o tey ji fierté momin dañi fierté bi ñu amoon woni honorable muy honorable note kadi yugari John darne makko taxawaayam ina yooɗi rafet na lool min jii kadi waaye gis nañu kanko woni rapporteur de moom mooy l'Assemblée rapporteur de l'Assemblée ɗum noon ko fierté amen loolu la suñu fierté la min nelanma tan ñu yónni la rek e min président de la si président de la république département amen département bi ko heewi si bari ina manque ɗo manqué na fi amin jiiɗi département o bëgg nañ si département bi gouvernement bi watte hen hakkille bàyyi si xelam no feewi bu baax taliji amen ɗiɗo suñu tali yi on jiino way gis ngeen nu mu xatee tawde no garton nde kooku bi ngeen ñëw on neɗɗo gumoro Dakar fi jige Dakar di ñëw ma wat 2 heures de temps 2 heures de temps hade mu arde ba mu agsi Bambilor lawol ngol te yoon wi woni développement mooy suñu développement mo goppuɗa ɗo ki fi bàyyi e SEDAF ak SEDAF ko debbo dariɗo jigéen ku taxaw la madame Mbeng dariɗo ku taxaw la ku yaru la min beltima bu ñu kontaan nañu madame monsieur le maire kadi monsieur le maire min dettumamo ñu sant ñu dénkaat la ko e darde makko ci taxawaayam maire Sangalkam kañum ne ko noon Pape Sow maire gu noto gu jama noonu la itam non barñi ko noon wayi noonu la mel mi salmina kadi man nuyu tamit sehelam sama xarit mo ganduɗa ki nga xam ni kadi udditanimi damal moo ngal ubbil buntu wi woni Abdoulaye Ka muy Abdoulaye Ka woni ɓinguelam muy sama doom woni sehelam sama xarit darde tiiɗe taxawaay bu rafet o dari la taxaw Grand Yoff ca Grand Yoff to Patte ca Patte d'Oie mi yejjitani kadi fàttewuma hay maire Grand Yoff même maire Grand Yoff ko dari darde ku taxaw la taxawaay bu rafet Jamil Sané neɗɗo moƴƴo ndax nit ku baax neɗɗo deeɗɗo nit ku dal neɗɗo qualité nit ku qualité daraniɗo tax ku taxaw Ousmane Ousmane Sonko gila hay hunde wonani bi dara amulee ha ñalawma ba bés tey ji nan ɗo jooɗi mu ngi fii toog firtat tan li muy tegte gouvernement fof nan ɗo gouvernement bi yëpp ñoo ngi Sénégal fof nan ɗo Sénégal bi yëpp moo ɓiɓɓe sohnaɓe fof doomu soxna yëpp a ngi fi fof nan ɗo yëpp a ngi fi Thiénaba naɓɓe waa Thiénaba en beltima ñoo ngi kontaan darde mabɓe seen taxawaay hande min mbino tey dañuy waxoon mbaɗa hommage dañuy hommage e Khalifa Diaɗo o Khalifa bii dem woni sëriñ oɗo no kadi ala sëriñ Ibrahima sëriñ Abdourahim Seck e darde makko musidɗam no feewi wonno xarit la woon bu o baax wino ko haadema ko yaade dane balaa muy dem mamin jaada cooti dinañ dem ci cooki kono ha joni waaye ba tey min piptaki ɗum nee ɗon na ba léegi fàttuwuñu loolu alhamdulillah rabbil alamin tabarakallahu jonne nde jarani haali tay bi nag jarul sax ñuy wax yo toɓɓere nanguno ɗen ne maanaam thème bi ñu jëloon no ndeɗo toɓɓere wonno spiritualité o spiritualité bi matérialiste face à l'islam holko wiya hande lan la ñu wax tey jiiɗa neɗɗo nga bëgg nit tawa ala ko jiiɗiɗa e makko so wona kone amul loo ko bëggee lu dul lu nekk ci poosam jamano hande o jamono tey jii hande tey ko jawdi alal waɗi remplacé mooy remplacé valeur neɗɗo o neɗɗo hande nitu tey yoɓi ndar qualité valeur mo jogui qualité ak valeur bi ñu sa ala kalis boo amul xaalis hay goto wondakama kenn du la faale sa ala jawdi boo amul alal hay goto wondakama kenn du la faale neɗɗo
ina ara nit day ñëw badoma jege la ina fenen ma mu lay ina halama fenani ina halama ko welma tawa ko jawdi ma tan yiɗi alal rek la bëgg hande yidindirde Allah bëggante te yar rek tax natti wonde ne amatul natti amatul hande tey yidindirde sabi Allah bëggante yar rek tax natti wonde amatul tawi enen fof te ñu ñëpp kon diine yankoɓe ay nitu diine lañ ko Allah joƴƴinen yàlla moo ñu fi teg saɗa yiɗa booy bëgg yidir Allah bëgg ngir yàlla saɗa aña booy bañ añir Allah bañ ngir yàlla saɗa darano booy taxaw darano taxaw Allah ngir yàlla jawdi alal ala wonɗo wawa heddema amul am na foo xamante mun na faa féete sa yihino a joguiɗo milliard boo demee yor ay milliards a naati nder ladde nga dem ca àll heege warimo toon xiif bi la rey foofu a ñamata doo lekk xaalis ga de a ñamata doo lekk de sabu ɗum ndax jawdi wona nokku fof wawa alal gi du fu nekk la mën a féete alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jawdi alal ene wawi sodde galle mun na jënd kër wona kono waaye sodde ɓesgu waaye jënd wawa njaboot sodde mënu ko de wawi sodde ɓesgu mënul jënd njaboot jawdi wawi sodde leeso joɗɗo alal mun na jënd itam kër alal gu rafet kono ɗoygol waaye nelaw jawdi wawi alal sodde mënu ko jënd jawdi wawi sodde defte ha heewa alal mun na jënd ay téere yu bari kono wawa sodde gandal waaye mënul jënd xam-xam jawdi alal ene wawi sodde médicament mun na jënd médicament kono wawa sodde cellal waaye mënul jënd wér jawdi alal ene wawi sodde ko mun heewi na jënd lu bari ko Allah ko waaye la yàlla woni ko tiiɗo ko mooy li dëgër tinnoɗen nguuren Allah góorgóorlu dund yàlla nguurden Allah nañu góorgóorlu ser société o si société bi intérêt personnel nano bonna ɗum personnel baa ngi yàq dëkk cikkuji ɗi nano bona ko yaa ngi yàq hande tey kala mo jiiɗa batima képp ko ku la jege balla ɗum nga dimbali ko darana nga taxawu ko itta ko nga joguiɗa ko dindi dakka nga ɗum yoon jox ko fiina ñalawma ngay benn bés rek tourne page o tourne page bi ƴeewoya xool waa goɗɗo leneen so yeehi bu demee weddema kaaƴi sànni lay xeer wonna innama yàq say haalema ko boni lu bon watti wonde Allah ne nekkatul yàlla tinnoɗen ñi góorgóorlu e ndimagu ngu suñu ngor neɗɗo yo wonde e ndimagu na nga ànd ak sa ngor hande tey ndimagu nan yeeye nee na ngor yi ñoo ngi koy jaay léegi sabamude jawdi ngir alal alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin mi wawa haalde ko ɓuuri mënu maa wax lu ëpp lii yen tinno tan nee na góorgóorlu e diine meɗen si diina tinnoɗen góorgóorlu e misodal ngal si tinnoɗen ni góorgóorlu e ballodiral ngal dimbalante gi min beltima gontaan nañu hande tey e délégation catholique o bi monsieur le nos monsieur le nos darde makko taxawaayam yooɗino rafet feewi lool hande tey ala supérieur mo amul hettide Sénégal supérieur bu des ci Sénégal darde mabɓe taxawaay noonino rafet feewi na lool noɗino feewi rafet na lool e catholique Bambilor catholique waa Bambilor yi ko darde tiɗne taxawaay bu rafet min guuri ɗo lañ fi dund gurdam belɗam dund wu neex min guuri lañ fi dund kono noon waaye nag emin jetta ñu ngi sant père Zakary Père Zakary e darde makko taxawaayam darde makko tiɗne taxawaay bu rafet la ha ɗum no fawa lii wonde mën a am dendagal mbooleem garɗo e délégation ànd ak délégation min jii ɗum ñu gis nañ la tiɗi ɗum ñu ngi sant min nañ la beltima hen kontaan nañ ci yow bu feewi baax a baax wa tabarakallah tabarakallah chef de village chef Bambilor de village Bambilor min jettimo ñu ngi koy sant on fotno jettude waroon konngol naa jël kaddu kono faaɗi waaye xat na mbaɗa soyno ɗo maa ngi fi seet ceerno men suñu sëriñ ceerno Aline Boy Seydina Aliou Boy e Seydina darde Aliou makko Boy si taxawaayam darde makko taxawaayam yonde rafet lool jooɗe jiimomo léegi laa koy doon Seydi gis Boy Seydi Boy min beltima kontaan nañu e yiidema gis la min jawani yiidema daw ma laa gis ɗum ɗo foof lii yëpp ko qualité humaine ko valeur humaine kamɓe foof ñoom ñëpp ngari tawtiren ñëw nañ mën a fekkee jotaay yàlla bi yam moƴƴere yal na leen yàlla fay ceerno yiw min beltinima kontaan nañu baax ceerno sono Idrissa Gaye Gaye Alhaji Idrissa Gaye kanko jeyi gammo ki moo bëgg moom duuɓi gàmmu nogas e hannde nee na ñaar fukki at ak tey ko minen mbaɗata ɗum ñun ɗo ñoo koy defandoo mi soodimi Ibrahima maa Kane ngi si seen ci Ibrahima Kane katante la mo añum yoro yaade añam yor o ari o arde ñëw dendagal na ànd ak itam mbooloo bu rëy daara ci la calle ngi fi daay o añum suwal nan ɗo añam si wala ngi fi hawa Konté ummima ha Dakar jóge na ba France ari délégation ñëw ànd ak délégation waa Mauritanie ari ñëw nañu arde Keccel ànd ak soxna Keccel e dendagal délégation ak mboolem délégation bu rëy bi ñu am mo ardi mi ñu àndal dendagal mboolem délégation ngaji foof mboolem délégation yëpp yiyama gis nañ leen wawa limtede mënumaa tudd ñëpp rek wawa limtede mënumaa lim kono ñëpp kala rek garɗo waaye képp ku ñëw Allah yiyama yàlla gis na la ceerno Mountaga Seydou Ceerno Macky Mountaga Seydou Macky min beltima no feewi kontaan nañu baax ci sa taxawaay bu rafet sa valeur humaine bi nga am si qualité bi nga yor li sa liggéey Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow Serigne Moustapha Mbacké Bambilor ak diiwaan ñëpp bëgg ci yow sa liggéey rafet na sa taxawaay rafet na yar bi nga àndal moo tax jëlloo kaddu bi sëñ Baara ñëwee nga ne ko sëñ Baara ñëwee du ma jël kaddu moom ndax sama kilifa loolu rafet na jërëjëf sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax ma delloowaat kaddu gi suñu xalifa Ceerno men Ceerno Mouhamadoul Bachir mu ñaanal mbooloo bi mu ñaanal magu réew mi mu daal di ñuy wuutu ci lépp moo ko moom ne teg la ci loxoom ñoo ngi nuyu nag doomam bu tedd bi Ceerno
Ceerno Cheikh Omar bu Ceerno Bachir taxawaay wu rafet ci islam bi ñu ngi nuyu Ceerno Hamid Yoroban mi nga xam ni tey ñoo nekk noonu fi dem ba bis tey ñoo ñun ñii ay doomu day lañu Chérif Maki Haydara ak mboolem ñi nga nekk yëpp kenn ku si nekk ñu ngi lay sant tereel na la kon jox na si yéen bu mag Essa Musilla kan kontaan nañu sa taxawaay bu rafet kontaan nañu bu baax yal na yàlla fay yiw yàlla teral la yal na yàlla sutural la Chérif Boubacar Haydara koy si sa taxawaay yal na yàlla teral la yal na yàlla teral la yal na yàlla sutural la maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu ñëpp tabarakallah ko ngol Hadi Fall Tall koy marraine ko marraine la bokk invité d'honneur yi la bokk qualité moƴƴere makko yaatoom lii moo tax def invité d'honneur kontaan nañ ci moom baax madame la maire Kolle Diagne darde makko tin taxawaay bu rafet sara la maire ci wetu maire kala ko maire ina lépp lu maire di liggéey Kolle Diagne moo ngi si kankone moom it département bi yëpp kanko woni yumma moom mooy yaayu diiwaan bi moo tax ñu def invité d'honneur kon na fa tabarakallahu Ceerno Makki Tall Ceerno Macky Tall kontaan nañu gis nañ la ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar kaddu gi day ñëw assisté Ceerno rek kontaan nañ si taxawaayam kontaan nañ Ceerno Mouhamadou Madani ñu ngi koy nuyu di ko ziar ñu ngi sant itam abnaaw hadratul Tijani ñëw nañ def hadra bu neex taxaw nañ taxawaay bu rafet Cheikh Omar Kane gis nañ taxawaayam bu rafet na taaru waaw kan dama yemale ko fii jox suñu sëriñ Thierno Hamdoul Bachir Tall wa tabarakallah maa ngi sant commission d'organisation bi jiite si Thierno Alhaji Malick Thierno Ousmane Ba kontaan nañu baax ñoom ñëpp maa ngi leen sant seen taxawaay Marena kontaan nañ Hamidou Kane ñoo ngi lay sant taxawaay SDE kontaan nañ seen o Hamidou yàlla fay yi Marina ñoo ngi lay sant commandant suñu gendarmerie bii ñoo ngi sant si moom capitaine bi taxawaay na taxawaay bu rafet yal na yàlla fay yiw sapeur pompier service d'hygiène presse bi Croix-Rouge ñëpp kontaan nañu si moom salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh